li loo la waa ji doon wax Jomaay na ko bul fàttaliku mukk soo fàttalikoo mu ñaaw loolu it nit ku ne da koy war a bàyyi xel su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne nit ki mënoo ko jokko bokk nii la métier maanaam jokk bokk moom la nga cay am faaw lii jaral la ko waaye bëgg a jokk sa bokk ci noo ko bëgg a jokkee waaye duñ la ko delloo waaye boo comprendre na ñoom duñ la ko delloo rek su ko defee yow da ngay jàpp ne yow ñii jëriñoo defal dara fekk ne jokk ak bokk mooy mel noonu moo tax moo tax Asanul Bisri yi wax ne mu ne inni raaytu naasa laa yardawna an xaaliqihim man gis naa nit ñi ñoom ñii maanaam ne duñ sant yàlla mi leen bind ak yàlla lim leen defal ak bët ni mu seeree tànk ni mu seeree lenn lu mu koy lim yàlla su la laajee lu ndaw moo xam julli la moo xam saraxe la moo xam jokk sa bokk la te ci yow lay dellu si Asan Bisri nee na gis na yow doo sant yàlla delloo ko loolu mu ne fa alimtu laa xam ne laa yardawna an maxluqi mislahu kon kay ci laa xam ne ku dul sant nit ñi ku dul sant yàlla mi la bind asantuma nit ñi nga xamee ne nag yaa ngi ñoo may mel yaa ngi ñoo ma yem kon donc loolu rek di la fàttalil rek ne la yow chaque jour nekk ci di ko def rek nekkal ci di def lu baax waaw fu ñu la waxee lii lu baax rek nekk ca waaye bul mel ne ñi nga xamee ne buñ leen waxee lii lu baax la ña nga am lañ cay wax wala lañ cay def moo tax Alaaji bu Saaxo mu baax ma moo tax bu la yàlla digalee na la dawal nee na bul ca teg naan lu ñu daw ñu ne la ñi dawoon nag ñu jógee daara dem di waaj a yegg Louga ñu ne leen ñi nga xamee ne départoon nen de bu ñu yegsee daan leen jox ku ne 1 milliard waaye ñi départ toon fu ñuy jëlee kon nga gis ne nit ku ne su ko yàlla digalee rek na ca waslu ak def ca lam ca war a def waaye na koy def ngir jëmmi yàlla taabudan lillah moo tax jokku bokk boo ko comprendre doo ko man parce que yow chaque instant yaa ngi jàpp ne li lay nit jox rek mën na dala ko war a delloo déedéet yow fay ak yàlla nga ciy wut donte am na ñoo xam ne yàlla defal na leen tawfiix lu leen waay lebal ñu fay la ko ci lu baax loo leen lebalee safaan ba ñi teg ko fële bañ la koo toppee moo tax yàlla di wax ne bokk na ci juróom ñi dem aljan mooy ñi nga xamee ne dañuy rafetal jëm ci nit ñi waaw dañuy jàmmalit jëm ci nit ñi kon su ko defee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ci sourate Muhammad yàlla di wax ci sourate Muhammad aya 4 aya 23 ak 22 yàlla ma nga wax naan fa hal asaytum in tawalaytum an tuqsitu fil ardi wa taqatu arhamakum nee na de ñi gën a yées ci kaw suuf ci li ñuy def ci li ñuy jëf ci lu ñaaw mooy ñi nga xamee ne dañuy dagg seen bokk kon nga gis ne dagg bokk ku ci newoon na nga ca génn waaye yàq ak bokk ku ci newoon na nga ca génn waaye mel ne ñama xam rek fu ñu fekkee lu baax wala fu ñuy defaree lu baax wala fu ñuy sampee lu baax ñoom ña ngi koy sànni loo xam ne ku ko dégg war leen a décourager la ñooñu ndax mooy ñooñu dañoo bokk ci li ñu naan umaza lu umaza mooy ki nga xamee ne fu ñu nasee lu baax wala fu ñuy waxtaanee sëy bu yàq wala mbokk bu yàq ñu war ko defar ñu ne noppi leen su ñëwee da lam cay wax du ñu arrangé wala bu ñëwee au lieu mu defar mais mu yàq nee na lu umaza mooy ki nga xamee ne suñu fekkee ab xuloo wala fu waaje di muñ ñu koy wax lu bon mu ne bu doon man wala ñu ne ay bu ko diw fekkee woon du set su ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax nga xam ne jokk ak bokk daal mi ngi noonu kon loolu moo nekkoon tey darsu bi ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel su ko defee nag waaw it gi ñu génnee ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi ziyaare ñëpp waaye su ko defee fépp foo xam ne suñu tànk mënu faa jàll waaye suñu kàddu jàll fa ñu ngi joxe nuyoo boobu muy suñu jaar ndax it nag buñ ko waxee mooy jamono ji nga génnee ci ak jaamu yàlla rafetal ko comme ñi demoon màkk ni ñi demee seen ak jaamu yàlla set wecc waaye jaamu yàlla dem màkk ak léegi dem bi mën naa rafet loolu waaye retour bi mën naa yàqu ndax retour bi ni muy yàqu mooy gis nga ko dem màkk ba ñëw set wecc waaye bu ñëwee nga ne leen nga lu ci ëpp day yàqu moo tax da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu daan jaayanteeg jigéen ñi da leen daan toog fee na leen man du ma jaayanteeg jigéen du ma ko jox la su ko defee ñi nga xamee ne dañuy dem màkk bu ñëw nag léegi xàmmeetun buñ boxam beeg buñ bocc bi maanaam yow dem nga bu màkk bu ñëw war a joxe beneen exemple
matal nga sa juróomi ponk yi léegi ak ku manti doon waaye jaayante ba daal dana jur loo xam ne léeg-léeg ñàkkoon a dem sax da koy gën su ko defee ñi nga xamee ne dañuy préparer nag dem ci jaamu yàlla moo xam jaamu yàlla ak tamxarit la moo xam jaamu yàlla ak iid la ndax ñi ngi jóge woon ci fan yi nga xamee ne fukki fan yi njëkk yi nga xamee ne jaamu woon nañ ci yàlla waaye bokk na ci fukki fan yoo xam ne lépp loo ci jaamu yàlla yàlla dala koy fulandi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi ngi jëm ci fan yi nga xamee ne fan yi sahrullahi weeru yàlla mooy weeru tamxarit yonent bi nee na afdalu siyaami maanaam koor gi gën ci koor yi mooy ba'da ramadaan yi mooy sahrullahi al-mu'azzam maanaam koor gi gën a baax ci koor yi daal mooy ginnaaw weeru koor mooy woor ci fan yii ñu nekk mooy fanu muharram yi su ko defee lépp luñ ci jaamu yàlla rek yàlla nañu ko yàlla nangul moo tax waykat bi di wax laysal idu liman labisal jadidi waaw kon buñ dugg ci tamxarit gi duggee ci ay ginaar am yéene duggee ci ay ginaar rek wala def ci leneen wala na ci njaboot gi lekk déedéet du loolu dañ ci jaamu yàlla xamoo ndax parce que dossiers yi tamponné na leen ñi war a fekkee insha allah beneen at moom loolu pare waaye ñi nga xamee ne dañuy fekkee duñ ko fekkee it loolu pare na kon yow profitool nga def ci jaamu yàlla gi surtout guddi yi ñi nekk loo ci mën a wax lu baax wala nga tegtale ko wala loo ci mën a dimbale wala loo ci mën a promouvoir lu baax rek def parce que guddi yi ñu toll la parce que guddi yi dañoo toll ci guddi yoo xam ne dañoo toll ci guddi yi lem dossier yi ñi nga xamee ne waruñoo bokk yëpp bokk ñooñu tey bu ñu ko xamoon tey dañuy fanaanee naafila wala fanaanee jël seen alal di ko joxe comme xamoo ko yow bokkal ci ñi nga xamee ne dañ cay woor waaye bokkal ci ñoo xam ne dañ cee def lu baax moo tax lépp lu ñëw rek bul ko jàppee ne yow bul ko xoolee bis ba damaa war a lekk war a naan wala sama mbokk déedéet waaye na nga ko jàppee ne rek loolu jaamu yàlla moo tax mu ne laysal idu liman labisal jadid it wala tamxarit du cere ju neex waaye du mbum mu rafet mi ngay sol du cere juñ bomb de xam nga lu mu doon jéggul waay bàkkaar jokk waay bokk waaye fexe ba li ñaawoon ci ginnaaw fexe mu rafet mais instant bi xam naa ne na koy ñaareel yeeg aaw yi defee fi mu toll nii ñi ngay profité leen lu ne ñu ngi cee dugal aaw yi ñu ngi naan sama reeru xaw ma lan ci yooyu la ñu ne ba jaamu yàlla nga romb leen lu néew la nga gis ci koo xam ne dina ci julli ñaar fukki rakk yu mat wala fukki rakk te loolu taxu koo jóg su ko defee jaamu yàlla yooyu saytaane moo ciy laxasu nag benn bu ne la ñaareel de lii la ñu war a def dañuy laaji dugg mbedd yi topp dëkk bi dox ba seen tànk yi furi aaw yi nefe ñoom it di leen ko tàccoog au lieu guddi yooyu ñu woor ko wala ñu def ci yeneen ay xurafaat yoo xam ne kenn du xam su ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax góor ñi it ña nga gis ci ñoo xam ne ay ndoket lañ cee sol wala ñu def ca loo xam ne kenn xamul te loolu aada joo xam ne aada la de lu Serigne Cheikh waxoon ne aada moom Sénégal moo mën diine waaye wallahi ak ay dëkk su ko defee ñi bàyyante ci xel bu baax te xam ne mbir maa ngi noonu jaamu yàlla la ñi bàyyi ci xel ndax am na ñeent yoo xam ne nit ki su ko xamoon arbaatun la yaarifu qadruha ila arba ñeent ngi nii ñeent xamul ñeent yu am importance yoo xam ne ñeent rek ko xam ñu ne ko ban mu ne qadru sababi la yaarifu mu ne ma jamono yi ji nga nekkee ndaw importance bi nga nekkee ndaw war cee jaamu yàlla war cee def lu baax mu ne kooku laa yaarifu ila suyux nee na kenn xamu ko lu dul mag moo tax mag moom mooy toog fi mu toog rek léeg-léeg gis lu bari yow danaan su ma nekkoon xale ndeysaan macha allah lépp lu ma xamoon ne def ma ko woon dinaa ko def mooy xoolal nga gis ne ma ngay delloowaat xelam ca jamono yi nga xamee ne amoon na ko mënoon na ko waaye defu ko ci woon loolu yëpp saytaane moo ko gàllankoor mu ne wa qadrul aafiya jamono ji nga amee jàmm laa yaarifu ila ahlil bala gis nga ñi nga xamee ne am nañ jàmm xamul importance su jàmm mooy importance jàmm ñu ko xam mooy ñi yàlla tey nattoo ca kaso ba wala nattoo ca leneen kon boo nekkee am jàmm wér am sutura ñaar rakkay fajar yaag jàkka ya def yu baax yi bul ci rate dara ndax lenn loo xam ne xëyoon na dina gontu dem bu gontul dina xëy bu xëyul dina fajaru te xamoo kañ la kon importance bi nga am mooy jamono ji nga nekkee ndaw fexeel ba exploité ko ci tous les côtés na su ko defee maxadru sia ñi nga xam ne dañoo wér tey laa yaarifu ilal marda fi mu toll nii wér moom ñi ngi koy tey kii wér dëgg-dëgg mooy jàpp ne léegi wér moom doo ko jëmee ci benn côté
tey moom su ma doon entraîné nii tey maanaam 80% yi mooy damay entraîné pour ceene wala damay entraîné pour génne samay biceps ndax xale yi buñ ma gisee xam nga gis ne am naa forme yéene yooyu nga ciy jiital wala pour ma yàgg fi wala samay déedéet wala am nga yéene entraîné pour am biceps boo mën a jullee ay rakk lu néew la te loolu nag moo waroon moo tax mu ne wa qadru siati laa yaarifu ila al marda maanaam ñi feebar moom kon mu mel ne émission bi foofu lañ ko yanam bi di wax ne li ci gudd ci lu ci lënt ci ñun la waaye lu ci leer ci yàlla la ñu ngi jéglu borom xam-xam yépp di wax ne wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kullu amin wa antum bi xayri insha allahu taala